alhamdulillahi allazi yujazi ala sanul khair wal mafaz. bismillahi rahmani rahim. assalaamu aleykum wa rahmatullahi. ñoo ngi ziyaare mbokki taalibe yi fi teew yépp te di leen baalu xaq bu baax te di leen ndokkeel bu baax a baax ci bisub suñ borom bi di bis boo xam ne dañ ciy rekk fàttaliku jëmmam subhanahu wa ta'ala ngir yóbbuloo ko ci suñuy xel ak ci suñuy xol ak ci suñuy ruu ba ci sax suñuy jëmm di jiital ci ziyaare boobu ak nuyoo boobu xalifa bi di a Cheikh Muhammadul Muntaqa di ko ñaanal suñu borom subhanahu wa ta'ala barkeel waahiram ak baatinam guddal aw fanam lool te yàgg ci suñ kanam yàgg ànd ak moom liggéey bi yépp ba keroog ñuy dajeek ki taxoon ñuy liggéey bi ak ci kanamu mboolem mursaliina yépp ak lanbiyaawu yépp ak kumulul awliyaawu yépp ak gaa yu baax yépp ci ñu njëkk ña ak ci ñu mujj yi. noonu lañuy wàccee ziyaara bi di ko jëmee ci mbooleem xalifa yépp xalifa généraux yépp rek di leen ndokkeel ci liggéey bi nga xam ne ñoo ngi ko taawu di ko liggéeyal suñu boroom subhanahu wa ta'ala. waaye it di yeesal bu baax suñu siyaar ak suñuy jaayante ak suñu wommatu ak suñu nangoo topp ab joxañam ci ki tax ki waral lii lépp muy Sëriñ Mbàkke Abdullahi. ñaan suñ boroom mu gën a barkeel ab liggéeyam gën koo dolli ay tawfiix ak taysiir dañu ànd ak moom liggéey bi yépp ba keroog ñuy daje ak suñ boroom subhanahu wa ta'ala. ñoo ngi leen di dalal yéen ñépp rek te di leen siyaare bu baax te di leen baalu xaq bu baax a baax jataay bi xaw a xas guddi ba pare tax rek ñu tomban ko ci ay tomb nga xam ne ci sama wet di Sëriñ Xaadim Mbay dana jël kàddu gi ngir dalal mboolem gat ñi ak fu ñu mën a bàyyi ko yépp ci ndokkeel leen. ginnaaw bi danañ toxal kàddu gi jëme ko ci Cheikh Muhammadul Mustafa ngir mu indil ñu ay tomb yoo xam ne tomb yi mat a bàyyi xel la rawatina ci suñ jamono ji nga xam ne lëj tëj mi bari na lool coow li bari na lool nga xam ne xaw tuut rek doo xàmmee ak dëgg akuk neen ngir lëndam gu bari ci kaw suuf. su ko defee ñu bàyyi ko xel bu baax a baax te taataan ko bu baax ndax moom danañuy jàngal ay tomb yoo xam ne tomb yu raar la te ñu bari tey di ko wax. tomb yoo xam ne tomb yi mat a bàyyi xel la tomb yoo xam ne boo ko yóbbuloo danga ci mën a natte bu baax a baax ñi nga xam ne ñi ngi tuddoo loola te duñ ko muy tomb yi mat a bàyyi xel. bi ci njëkk ci tomb yooyu di melokaanu ki xam yàlla dana ci leeral yu am solo ñu teewlu ko bu baax a baax. ñaareel bi tomb melokaanu ki àgg ci yàlla moom it dana ca leeral lu am solo ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. ñetteel bi tomb melokaanu ki am ngërëmal suñ boroom subhanahu wa ta'ala loolu it ñu bàyyi ko xel. mooy ñetti tomb yi nga xam ne daanaka rek mënees na ciy natt gaa ñépp ko bu leeralee jataay bu jàllee daanaka koo ci natt rek mën nga koo xam ndax dara du ci génn yàlla ak yonent bi alayhi salaatu wassalaam ak jàngaleem sëriñ bi. kon loolu lu ma ta bàyyi xel la. ginnaaw bu noppee ci loolu te dañ jottali kàddu gi ki feggoo ak moom di Sëriñ Muhammadul Fadil Diba ngir moom it mu gën koo indi gën koo jegeel gën koo yaatal bu baax gën koo saraa ngir mu gën a jege ak dégg ngir ñu gën ko mën a yóbbuloo ci suñu dox. loolu it di lu ma ta bàyyi xel. ginnaaw bu kàddu googu jàllee danañ jox Sëriñ Làmp Mbàkke moom it mu yeesalaat bu baax a baax xel yeeg xol yi ci ab yaat yooyu nga xam ne ay joxañ la ay junj la
waaye it day wommat waaye it day tëbb muy ay kàddu yoo xam ne kàddu yu ama am solo la yu bàyyi ko ci xasida goo xam ne moo ko amal lépp jëm ci suñ borom subhanahu wa taala akum jàngaleem akum joxañam. suñ noppee ci kàddu yooyu it danañ toxal kàddu gi jëmee ko ci ki nga xam ne moo fi wuutu Sëriñ Bamba Sylla ndax Sëriñ Bamba Sylla comme daa am ngànt danañ jox kàddu gi Sëriñ Aliin Diak ngir mu wuutu ko moom it sant mbooloo mi bu baax a baax jotlee kàddu yi siyaareem ñu tëj jataay bi ba beneen yoon ak jàmm suñ boroom yàgg nañu koo teewale ñu yàgg ko fekke te it yàgg ko ànd ak yéen te it ñu dajee ci ak ngërëmal suñ boroom subhanahu wa taala. kon xam naa rek niñ ko waxee noonu rek ñu tàmbalee ko ci kii feggoo ak ñoom Sëriñ Xaadim Mbay kon bismillah. ñu ngi nuyu mbokk jullit yi ak mbokk taalibe yi nga xam ne ñoo teew ci bis bi yëpp ci kàddu Sëriñ Seex Bamba Sylla di dalal bu baax mbokki ndar yi ak fu ñu mën a bàyyikoo ci biir ndar rawatina waa goxu mbaaj di dalal bu baax suñ mbokki jullit yi suñ kilifa yu baax yu tedd yi jóge Tuuba ci njiital sëriñ Moustapha Mbay ak sëriñ Lamp Mbàkke ak mboolem ñu àndal ñëpp di dalal bu baax suñ jëwriñ yi suñ kilifa yi nga xam ne ñoo bàyyikoo ba Dakar ci njiital sëriñ Fallou Diba ak mboolem ñi mu àndal ñëpp di leen dalal di leen ñaanal dem bi ak dikk bi lépp rek nekk lu dëppook ngërëmal yàlla. képp ku teew ci jotaay bi ak ku am yéene teew mu nekk loo xam ne day dëppoo ak ngërëmal yàlla ñu ngi koy ñaanal ñëpp. di fàttaliku suñ mbokkum jullit suñ mbokkum taalibe koo xam ne daana ànd ak ñun bis bii at mu nekk yàlla def ci coobareem mu jiituñu ñuy sàkk mbokku taalibe yi ñaanalal ñu ko ñu koy wax sëriñ Jaaji Jaag kenn ku nekk jàngal ko fukki lixlaas ak benn ak salaatul faatix ñaan yàlla doole ko leeri njéggal leeri yërmaane ak leeri ngërëm ñu ngi koy sàkk ci mbokki jullit yépp. asalaamaaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokki jullit yi fi teew yépp mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar di leen ndokkeel ci bis yu barkeel yi nga xam ne moom lañu génn muy Iidul Adha di leen ci ziyaar bu baax a baax di ñaan sunu boroom boole ñu nangul jëf yu sell yi ak askaar yi ci mbaaxam ak yërmandeem. gannaaw loolu itam njëkk ñuy dugg ci mawduu bi ñoo ngi leen di jottali nuyoo cheyqina wa wasilatina ila rabbina sëriñ Mbàkke Abdullahi yéen mbokki ndar yépp rawatina waa goxu mbaaj sëriñ bi mi ngi leen di jottali ay nuyoom ak i ñaanam ak i jàppaleem ak i taxawaayam ci bis bi ak ci ludul bis bi mi ngi leen di bàyyi xel bu baax a baax xam na seen pas-pas ak seen pëstéef jataay bi itam yitteel na ko lool kon kàddoom yooyu ñu ngi leen koy jottali di ko teg ci loxol sëriñ Cheikh Bamba Sylla mi nga xam ne mooy jëwriñam fii ci Ndar di ko wàccewaat ci sëriñ Fadilu Diba ak sëriñ Aliyun Jaak ak sëriñ Xaadim ak mbokki taalibe yi fi nekk yépp. gannaaw loolu suñu jataayu tey insha allahu taala ñi ngi ci war a waxtaane ñetti tomb
ni nga xam ne ni la ko Serigne Cheikh leerale léegi tomb bu njëkk bi mooy ñu waxtaanee melaw ki nga xam ne xam na sunu boroom subhanahu wa taala sifatul aarifin melaw gaay yàlla yi nga xam ne am nañu ak xam ci seen boroom. tomb ñaareel bi ci waxtaane itam melokaanu ñi nga xam ne ñoo egg ci seen boroom muy sifatul waasilin ñi nga xam ne egg nañu ci seen boroom seeni melokaan. tomb ñetteel bi mooy ñu waxtaane ci ki am ngërëmal sunu boroom lan mooy ay màndargaam ak i melokaanam. suñu waxtaanee ñi nga xam ne ñoom ñoo xam sunu boroom danga daal di mën a gisal sa bopp ñi nga xam ne ñoo nekk ci wetu càmmoñ gi donte ka ñoom it am na lu ñu tudde ak xam yàlla waaye loola boo ko toppee xam-xamu iblis rekk la te mooy la Firawna jële woon ci moom ba xëy rekk ne xamaluma leen jenn yàlla ju dul man. mooy itam la Namrud façon ba tax mu jàpp ne lu yàlla man na ko. suñu wanee wetuk ndeyjoor gi rekk da nga gisal sa bopp wetuk càmmoñ gi. ndiki nga xam ne it suñu waxtaanee melokaanu ki egg ci yàlla yow itam da nga gisal sa bopp melokaanu ki nga xam ne moom ci boppam rekk la delloo. naka noonu it suñu waxtaanee melokaanu ki am ngërëmal sunu boroom wetu càmmoñ gi danga ci gisal sa bopp ki nga xam ne ngërëmal iblis la am. noonu ni la jotaay bi di tëdd insha allahu taala. kon kan mooy aarif kan mooy ki nga xam ne dañuy wax ne moom mi ngi bokk ci ñi xam yàlla. yàlla sax mëne su koo peeg ci ak xam moo tax ñuy wax al aarif billah ki nga xam ne am na lu mu xam ci yàlla. ndax gaa yi xam yàlla itam duñu ko jeexal mukk bis bu set sa xam ci sunu boroom mën nay dolliku ba ba sag dund di jeex sunu boroom ay tëjëliyaatam di wëy ñi fi des di wëy di ko gën a xam. kon xam sunu boroom daa jëm ci loo xam ne dangay wax ne maa laa nihaaya la ndax moom moo toll noonu. waaye kenn ku nekk ak lay sa wërsëg lay sa tawfeex ci xam sunu boroom subhanahu wa taala diirub ngay dund ci kaw suuf. sifaatul aarifin billah melokaanu ñi nga xam ne ñoom ñoo xam sunu boroom foo leen fekk bokk na ci seeni melokaan dangay fekk ñu nekk ñoo xam ne dañuy wéttilikoo seen boroom jamono bu nekk mustanisun bi rabbihi mustawishun an xalqihi. aarif mooy koo xam ne dafay wéttilikoo sunu boroom subhanahu wa taala. soo ko fekkoon ci barabam moom rekk mu toog nga jàppe ko ku wéet booba juum nga. fekk na wéetul xelam ak xolam mi ngi doxantu ci ay mbir yu màgg yu kawe ci sunu boroom di ñibbisi ak ay xam-xam yu yéeme yéeme. aarif billah ba mu wéetee la gën a wéttiliku ndax boroomam rekk lay wéttilikoo subhanahu wa taala. mu bokk ci seeni melokaan ñoom ñi nga xam ne am nañu ak xam
ci seen boroom subhaanahu wa taala foo leen fekk dañuy def li ñuy wax istislaam dañuy wommatul sunu boroom subhaanahu wa taala ci ay doxalinam ci ay jëfam aarif amul critique buy tàbbi ci xelam walla muy rot ci xolam ndax ñoom li ñuy gis lépp ak seen bët lu am rekk ñoom xam nañ ne loolu moo war a am te leneen mënta am lu dul loolu ndax ñoom xam nañ bu baax ne amul dara loo xam ne day rëcc sunu boroom di tàbbi ci wujjut te sunu boroom andiwu ko amul lenn luy génn te du ne sunu boroom moo ko delloo ci biir wujjóot itam li fi yëngatu ak ay dal lépp ñoom xam nañ ne loolu aji kawe ji rekk moo ko man te moom dong moo koy def moo tax ñoom dañuy am ak wommatu gu mat sëkk ci doxaliinu sunu boroom subhaanahu wa taala dañuy gis ne lu mu def rekk noonu la dem na ba ci aarif bi sax boo nekkee ak moom yow mi xamul li mu xam mën ngaa gis ay jëf yu bari ci moom yoo xam ne boo nattee fi sa xam-xam toll yow daf lay jaaxal waaye fekk moom la mu def xam na ko te jiboo na ci ak boroomam ndax ñoom ñoo lay gën a ragal yàlla fuuf lépp lu dëppoo la ngërëmal sunu boroom subhaanahu wa taala du doon seeni wax du doon seeni jëf ndax dafay yomb léeg-léeg sunu boroom subhaanahu wa taala ci li mu leen di xamal mbir yu bari bu ñu ko gisee mën nañoo xam lu bari ca la ko jiitu ba egsi foofu mën a xam ci coobare sunu boroom foofee mu toll lu bari ca la ca kanam boo xoolee sayidina xadar alayhi salaam boobu mu àndeek sayidina muusa alayhi salaam mel na ne léeg-léeg doon na jëf-jëf yu ko jaaxal lool waaye ba mu demee bañ war a tàqalikoo ba mu ko leeralee mboolem lim jëfoon ak fa mu ko teg xam na ne lépp noonu la war a demee ca gaal ga mu yàqoon xale ba mu rayoon miir ba mu jubbanti woon aarif billah dafa bokk ci ay melokaanam foo ko fekk dafay am tawakkul ak tafwiid ñaare màqaama yooyu ki xam sunu boroom lum ca sampoon ay tànkam rekk day gën a dëgër léppam daf koy aj ci sunu boroom ci tawakkul ak tafwiid muy lu muy yóotu walla lu muy war a daw aarif xam na ne daw taxuta mucc ci dogale aji kawe ji xam na ne yoqamti ko ak yóotu taxulu jot dara lu yàlla ajiwul moo tax foo leen fekk dañuy am a tawakkul wa tawfiid bu dëgër a dëgër ci ñoom ndax xam gi ñu xam sunu boroom subhaanahu wa taala bokk ci melokaani aarif billah zuhdu boo xam ne dafay nekk ci moom wan gum won ginnaaw àdduna bu baax a baax a baax a baax ndax xam gu mu koy xam ak xam gi mu xam boroomam ak fi boroomam teg àdduna ndax ñoom lépp lu suñ bët seen bët dal buñ koy xool ca bopp ba jamono biñ koy xool ca bopp ba ña ngi koy gis ca cat la lu ci nekk rekk suñ ne koo jàkk seen bët dafay sar romb li nga tiim ak sa bët jàll ci lu bare bare moo tax ki xam yàlla man ngeen a bokk xool menn mbir mu gis ca loo xam ne doo ko ca gis man ngeen a bokk déglu menn mbir
mu dégg ca loo ci déggul mën ngeen a bokk làmb mbir mu daj ca loo ci dajul ndax ñoom lu ñu xool rek suñ boroom dana def tajalli ca loola te loola duñ ko rate joxañ booba ca suñ boroom def danañ ko topp ba jànge ci lu bari loola gën leen a fàttali suñ boroom ñu jànge ci xam-xamam wala kàttanam wala sañ-sañam wala coobareem dafa am aarif billaahi boo xam ne dafa ñëw ci tudd mi ñu indi xale bi ci kanamu ki nga xam ne moom moo ko war a tudd mu xool tu tànk bi ñu muri ko mu gis ko mu daldi wax ci xelam ne fa tabaarakallaahu ahsanul xaaliqiin te la tax mu wax loolu xolam ak xelam yéeg na ba ca kaw wàcc siwaat ba gis dëgg jëfi suñ boroom ñu wax la suñ boroom waxoon muy fa tabaarakallaahu ahsanul xaaliqiin ndax bi mu ne ko jàkk xelam mi ngi dem ca wala xad xalaqna al insaana min sulaalatin min tiinin ca ban ba la tàmbalee ban ba nga xam ne ca lañu mooñoon sunu maam aadama jaar ci fii qaraarin makiin muy nutfa toq mandi gi nga xam ne moom la suñ boroom jële ci waajuru góor wi sànni ko ci ruux mu ndaw si mu ànd ak nen ba suñ boroom nekk ca ba jële ko ci nutfa yóbbu ko ci alaqa muy aw lumb deret mu nekk ca ba jële ko ci alaqa yóbbu ko ci mudqa mu nekk dogu ndawal nga koy xool ba yàgg mu mel ne bëti kase la nga koy xool ba yàgg mu mel ne bopp kase la nga koy xool ba yàgg muy jëmm ju ay ciram tàmbalee feeñ fa kasaw na la isaama laxman suñ boroom la mu ca feeñal ci ay yax mu woddaat ko ci luy dund ci moom ci ndawalam ba xëy génnee ko muy jëmm ju mat sëkk moo tax bi nga tiimee liir bi nga yëg baat yi suñ boroom wax muy fa tabaarakallaahu ahsanul xaaliqiin mooy yàlla rekk moo mën a bind yàlla mooy ki bind bu rafet bii te tàmbalee ko ci toqu mandiyu moo tax bi mu tiimee xale bi ci juróom-ñaari fanam xelam diggante boobu dellu na ca ba muy toqu mandiyu ak maraaxil yi suñ borom jaar ak moom ci par ñeent fukki guddi ba nim ci ëndeeroo ba nim matali jëmm ji ba nim ko génnee ba teg ko ci ay loxo mu daal di bàkk yàlla mi nga xam ne moo bind loolu kon kooku xañ na bi nga xoolee xale bi mu xool ko bokk ngeen ko xool waaye bokku leen ci lu ngeen yëg bokku leen ci lu ngeen xam ñu jël xale bi teg ko ci ay loxo muy kilifa gi ko war a tudd mu xool kilifa gi ay atam bari lool alxuraan dellu si ci moom wax gi sun borom wax ne ila arzalil umri li kay laa ya'lam min ba'di ilmin shay'a mu gis xale bi fi mu déparé ak fi mu jëm ndax ki koy tudd ay atam bari na ba loxo yi mënu koo téye dafa xaw a donk mu gis ne sun borom bi mu waxee ne moo bind jëmm ji da caa boole woon wax ne am na ñoo xam ne day dana jël seen bakkan bala ñoo egg foofu waaye am na ñoo xam ne danaa leen fi bàyyi ba ñu eggaat ci ak mag ba eggaat ci màggat ba melaat ne ab xale ba xamatuñ dara nga xam ne boo xoolee kon xale bi ki ko yor ak jëmmi xale bi ñaari aay yooyu mooy dikk ci yow muy minal bidaaya ila nihaaya nga gis fi xale bi tàmbalee ci ak néew doole ak fi muy delluwaat ci néew doole mooy ki ñu koy teg ci loxoom te mu bëgg koo joxu tur nga xam ne daanaka mi ngi jëm ci tëleetu ko lu bari ndax mage loolu dëppoog li suñ borom ne allahu allazi xalaqakum min donfin suma jaala min ba'di donfin quwwa seen borom
mooy ki leen bind ci ak niw doole ngeen tàmbalee ci doon ab liir bu mënul xamul amul mu di la toppatoo jaar ko ci ndey ak baay ba nga mujj xam am man lépp ci kàttanam ak coobareem foofa it dafa wax ne daf lay delluwaat nga dem ba bijjaaw ba màggat ba tële kon kooku gis nga ne moom mbir yi rëcc ko bi mu ko xoolee njàngat mu baree bari dikk na ci moom ci tout tànk boobu mu gis am na koo xam ne xañ na ba mu ko xoolee yëgu ci loolu lépp kon ñi nga xam ne am na lu ñu xam ci seen boroom loolu ñu ngi koy jariñoo bu baax a baax moo tax ma ne aarif bi lu bari mën ngeen koo bokk xool te du ngeen ci bokk gis-gis ndax ay bëtam bënn na ay noppam sekkartiku na mën naa dégg lu bari xam ca lu bari loolu taxoon sahaaba yi ba wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day dañul ci dañuy jàngal ba picc sax ba naawee ñu jële ci xam-xam kawnu bi li fi nekk lépp suñ borom mooy ki ko amal te lenn lu ci nekk suñ borom mi ngi koy tadbiir maanaam taxawlaat ya cay am suñ borom moo koy def te ay tëjali yu baree bare ma nga ca yoo xam ne ki am gis-gis boobu ki am xam-xam boobu mooy gën a mën a jariñoo loolu feeñu yàllay feeñ ci mbir yi di ci feeñu jaam bi ngir jàngal ko ñoom loolu dañ koy liir fu ñu ko romb xàmmee ko lu ñu gis rek danañ ci jële settantal boo xam ne dana leen dellowaat ci gën a xam suñu boroom waaye gën koo wekk gën koo bëgg gën a mën a am cawarte dox jëm ci moom moo tax xaarif aw melokaanam munta ñàkk doon istislaam boobu ñuy wax muy wommatul yàlla ci ay dogalam ak am tawakkul ak tafit ci moom bàyyee yàlla ci boppam ci lépp ndax la ko waral mooy day gis ne sun borom wëccul dara lépp fi qabdati rahman ni ko ku tedd ko waxee Seyxuna Ahmadul Xadim yàlla wëccul dara mu rot lépp mi ngi ko ngëpp te mi ngi koy doxal xam gi ñu xam loolu moo tax ñoom it ñu wëlbatikuwaat bàyyee seen borom ci lépp ki nga xam ne dafa xam ci sunu boroom xam-xam boobu mën na nekk fii ci mulk ci naasut bi ci li fiy am mu di ci xam lu bari ci coobare sunu boroom mën naa nekk ci malakuutiye bi sunu boroom xamal ko lu bari ci malakuutu samawaati wal ardi mu mën a tàmbali di xam di tàmbalee ca suuf su njëkk sa ba ci juróom-ñaareelu suuf lu bari ca la fa sunu boroom def mu am ci ak xam ba ci juróom-ñaari asamaan yépp xam-xam booba daf koy jariñ dolli tawxiitam ci sunu boroom maanaam daf koy dolli tawxiit ci gëm yàlla mu gën a wéetal sunu boroom màgg yàlla gën a màgg ci xolam mu xam ne sunu boroom boroom mbir yu màgg la loola xamal ko it ne jaamu gi ñu sunu boroom digal ñu di ko def jëriñoowu ko ngir yokk nguuram ndax dara la ko jëriñut am na mbir yu ko gën a màgg fuuf bu doon ko jaamu rek ngir mu dimbali ko nguuram am na yeneen mbir yu gën a màgg suñu kaw nu bii te ñooñee sax ak seeni jaamu ak seeni sàbbaal ñoom lay dundal waaye suñu borom jëriñoo ko ñoom ñépp ñooy dund ci aji kawe ji ci ak leeram loolu lépp xam-xam la boo xam ne dana la dimbali ki xam ngir mu gën a ragal yàlla ngir mu gën a bëgg yàlla ngir mu gën a mën a jiblu suñu borom subhaanahu wa taala xam ci yàlla ku ko def loolu rek la war a dolli waaye suñ nee dangaa nekk aarif ñu lay tudde ko xam yàlla te dolliwut sag ragal yàlla dolliwut sag bëgg yàlla booba laneen nga xam lu dul xam-xamu leer ba bàyyi ko ci sunu borom subhaanahu wa taala te loolu mooy ñi nga xam ne suñ leen woowee da dañ leen di xamal sunu borom ci seen jëmmi bopp rek lañ leen di delloo nga xam ne la ñuy xamlee sunu borom suufee na suufee koo xam ne ni ma ko waxee léegi naasuut bii sax génn ko liñ leen di xamal ci yàlla lépp ci mulku bii rek la yam lépp loo déggoon mursalin yi di ko wax ak anbiyaaw yi ak awliyaaw yi
soo ci jaaxlee ba laaj leen ko ci xam-xamu iblis boobu ñu génne la ko fii ci kawnu bi ndax iblis itam ku sun borom xamal la te loolu lépp ci ab safaan rek la ko jëmee ci réeral nit ñi ak sànk leen ndax ba ko sun borom su juddloo ci aadama mu gàntal ba sun borom sippi darajaam la ma ko wax mooy fa bi izzatika la ughwiyannahum ajma'in maa ngi giñ ci sa tedd nga yow yàlla ak li nga ma may ci kàttan ñoom ñi ñëpp danaa leen beewloo danaa fexe ba duñu la sant duñu wakkiiru duñu doylu sun borom nag ne ko inna ibadi laysa laka alayhim sultaan sama jaam ñi ma tànnal sama bopp moom doo man ci ñoom dara yàlla nañu bokk ci ñooñee ña nga xam ne nag bokkuñ ci ñooñee rek la seytaane yi mën a jël sànk leen ba ñuy jël ab jaam ne ñoom def ko yàlla ba seen jëmmi bopp ji sax ñu nangu koo def muy yàlla te dañ naan la dañu lay xamal sunu boroom tàmbalee ko ci turu yàlla wi ñu gën a miin muy allahu ñu fexe ba génneel la ko ci sa jëmm tàllaloo la sa juróomi baaraam nga bank ñaari baaraam yi ñu ne la loolu allahu la fexe ba sa jëmm ji ñu génne ci muhammadu daal lay indil kon turu yàlla ak turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tàmbali di la wax ne ci nga umpule woon te di ko wër te xamoo ko tey jii lañ la koy xamal te xamal gi ñu lay xamal yàlla moomu ñi ngi tàmbalee ci sa jëmmi bopp tàmbalee ci sab loxo bi nga xam ne loxo rek la waaye ñu ne la daal boo defee nii allahu la fekk nii sax moom boo ko defee boo ko tuddee allahu it keneen mën naa dikk tuddee ko laneen ndax nii moom ni mën a nuroo allahu noonu la jàpp itam 666 te loolu iblis la te yow laataa nga koy def allahu boo defoon nii du nekk allahu yaa def nii door a am alsaqir ne am naa allahu su fekkoon ne yàlla kay turam da koo feeñal ci loxo bi kon da daan nii rek mu doon allahu waaye yow yaay def nii door koo am te am na keneen koo xam ne moom it day dikk def nii am 666 muy iblis ak feeñam ci mujjug jamono ni ko nasaraani xamle wax nañu ne buy dikk ci mujjug jamono màndargaam mooy 666 moo tax jaamu ko te seytaane yi mag yi ci franc-maçon yi ñoom xam nañ nii te ñoom bu ñu waxee bu ñu defee nii 666 lañ ci jiblu ndax yow boo xasee ngëpp nii benn baaraam bu taalee ab 6 nga am boo ci boolee ñetti baaraam yi day nekk ñetti 6 muy 666 fi mu ne 666 iblis la yow nag dëgg la bu la neexee tam nga def ko nii ne allahu jiblu ci allahu yow kon allahu mi ngi ko doon yow bi nga ko ci jibloo yow waaye ka ci jiblu 666 moom it loolu lay am kon loolu li muy tegtale moom ab loxo dong la boo xam ne yaa am noo koy def am loo koy jàppe rek waaye nekkul sax aw turu yàlla wu muy tegtale ndax nii rek la mel te sax bu fekkoon ne day turu yàlla it kon tur rek la te tur moom bokkul ak jëmm yaa ngi nii toog waaye mën ngaa jël këyit bind ci sa tur teg nee nga toog nee nga nekk nii saw tur nekk nee kon allahu turu yàlla la waaye du jëmmi yàlla kon buñ la bëggee xamal yàlla ci wax na ne sa loxo bi allahu la wax na it boo sëggee samp sa ñaari loxo ak sa ñaari tànk allahu ngay doon sa bopp bi nekk alsaqir loolu it ba léegi yaa koy imaginer rek jàppe ko ko keneen mën naa dikk moom gis ci leneen waaye yàlla moom li boroom xam-xam yi tawxiid yi seen njàngale wér yépp li ñu wax mooy yàlla dafa gis luut maanaam du ku ñuy gis ak bët laa tudrikuhul absaar bët munu cee dal zaatoom bët du ko gis waaw mën nga koo gis nag ci ay jëfam te la nga cay gis su boobaa kàttanam lay doon ak xam-xamam ak sañ-sañam ak coobareem suñ nee gis suñ boroom ci mbir mooma danga koy settantal jànge ca kàttanuk suñ boroom ak xam-xamam ak coobareem ak sañ ak xikmatum mi ngi mel ne tey nga ànd ak nit koo xam ne maçon la
day tabax ay cité mu am cité boo xam ne lépp entreprise am ñoo ko tabax nga ànd ak moom mu ñëw di la ko présenté ngeen taxaw mu ne la lii lépp mën a lim ci jiblu mooy moo ko liggéey waaye jiblu ci ne man la sama saatoo suñ lay wan yàlla ci mbir mooy dañ lay wan na suñ boroom jëfe loola jëf jëna nga jànge ca kàttanam gu rëy gum ko mën a defee wala nga jànge ca xam-xamam bu yaatu bu mu ko mën a defee wala nga jànge ca xikmatoom xerañam gu mën a defee loola waaye amul lenn lu ñu lay wan muy nekk saatullaahi moo tax la ma ca waxoon rek laay wax képp ku la wax ne la daf lay wan sunu boroom nga gis kook sa bëti bopp tam wax la ne sa bët yii nga koy gisee ba dopp mu wax la ne la ngay gis itam mooy jëmmi yàlla mooy saatullaahi kooku damaa wax ne waxul dëgg fen na jëmmi sunu boroom laa tudrikuhul absaar lépp lu sa bët di dal jëfi sunu boroom la loo xam ne moo cay xaaliqu di ca baariwu di ca musawwir ba noppi itam coobareem di ca dox kon képp ku lay xamal loolu jàpp ne mi ngi lay jox maxrifa xam-xamu iblis la lay jox iblis ba ko sunu borom génnee ci yërmandeem ba tey da koy diir mbagg looloo ko tax a dem ca digg géej gi samp fa etaam defar ay mbiram yu baree bari taxaw temm ci di nax ñi yàlla ñor te ñu jëm ci yàlla ba mbooleem ñi ittiwoo jëm ci sunu borom te amuñu kilifa yu mat kilifa wala ñu am ko te déggaluñ leen iblis mën na leen a réeral ci jaarawaayam yooyu nit mënta nekk yàlla lu dul nit tam mënta nekk yàlla yàlla rekk moo nekk yàlla te keneen du yàlla ku dul moom laneen du yàlla lu dul moom loolu moo indi baatub laa ilaha illallah ñoom nag bu ñu lay xamal ci noonu ñu lay joxe maarifa te tuddi ko ak gindi tamit ak réeral dañ naan la dara amul lu dul yàlla yow ci sa jëmmi bopp dañ lay wax ne la nekkoo dara nekku fi lu dul yàlla dara nekku fi lu dul yàlla yooyu bu ñu ko déparé ba ñibbisiwaat nag mooy li fi nekk lépp mooy yàlla ndax bi ne laa dara nekku fi lu dul yàlla da nga xam ne loolu du dëgg ndax yaa ngi nii toog waaye daa am fun jëm te eggaguñ fa buñ ñibbisee nag léppay doon yàlla buñ nee dara amu fi lu dul yàlla bëgg koo tekkee laa ilaha illallah booba juum nañ ndax laa ilaha illallah tekkiwul dara amul lu dul yàlla loolu ku ko bëgg wax ci arab laa wujuda illallah ngay wax laa wujuda illallah loolu ku bëgg wax ne dara amul lu dul yàlla doo wax laa ilaha illallah laa wujuda illallah ngay wax waaye laa ilaha illallah mooy yàlla rekk mooy yàlla te kenn du yàlla ku dul moom laa ilaha dangaa buddi samp dangaa buddi samp buddi nga lépp lu dul yàlla samp nag suñ boroom ci dëggal ne moom rekk mooy yàlla te kenn du yàlla ku dul moom booy jàng qul yaa ayyuhal kaafiruun yaa ngi buddi di sempi di sànni lépp lu dul yàlla booy jàng qul huwallahu ahad yaa ngi samp di daaj di dëgëral jëmmi suñ boroom subhaanahu wa taala ci nekkam qul huwallahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad nga gis yàlla bi dikk moom ne di firi lixlaas am na ci yàlla yi koo xam ne bi muy firi lixlaas def ne lam yalid walam yulad kay wax na dëgg yàlla kay lam yalid jurut kenn daan ne yàlla jurut kenn ñépp la jur waaw lam yalid walam yulad mu ne yàlla kay jurut kenn waaye ñépp la jur xoolal wax boobu ñépp la jur nag mooy bi ñépp doonee yàlla mooy ban la waxee ne dara amul lu dul yàlla fañ jëm ak yow mooy li fi nekk lépp mooy yàlla waaw fekk déedéet amoon na jamono dara nekku fi ba mu soob sunu boroom subhaanahu wa taala mu amal bi mu amalee itam li mu amal du moom daf ko amal ci kunam dëggewu ko ci boppam maanaam ci kàddoom la ko amale man li may wax ci sama kàddu wàññiwut ci sama jëmm dara bu fekkoon ne dañ maa peese ba xam ñaata poids laay peese ci basil bi su ma waxtaanee ba eggal tam bu ñu ma peese waatee noonu lay toll sama kàddu jëlul ci man dara suñ borom kàddoom ci la amale lépp
waaye daggul ci jëmmam amal kon li mu amal lépp mbindeefam la coobareem rek di ci dox te lépp fiy jógewaat ba mu des jëmmam rek waaw kullu shay'in haalikun wajha waaw lépp lu mën a doon day delluwaat ci dee delluwaat ci adam waaye boobaa koy des wa yabqa wajhu rabbika zul jalaali wal ikraam jëmmi suñ borom subhaanahu wa taala mooy des moom mi amoon ndaka jekk moom mi nga xam ne laa biddaaya lahoo laa nihaaya lahoo lépp lu am biddaaya nag am nga nihaaya kon képp ku la bëgg a xamal yàlla ci naasut bii ci mulku bii muy sa jëmm muy leneen lu dul sa jëmm xamal ne xam-xamu iblis la yor di la ko sax te bis boo ko fasee ba faatuwaale ko kenn du la jiitu sawara waliyaasu billaah ndax suñ borom moo ne sirk du ko jéggal ko ku tuubul kon na ku ko fas te delluwoo ci ginnaaw ba dee dab la ci pas-pas bu ñaaw boobu bu la suñ borom jéggalut kenn du la jiitu sawara kon aarif billaah ragal yàlla mooy nekk ci moom kuñ ne xam na yàlla te muy dëgg tam xam ko ci xam gu set mooy gën a ragal yàlla ñépp ku dëddu àdduna lay doon ku wëkkiilu ci yàlla lay doon ku nangu dogalub suñ borom subhaanahu wa taala lay doon kon képp ku la jaay ak xam yàlla te boo xoolee ay jikkoom doo ci fekk yii ma la wax xamul yàlla xam-xamu iblis a nekk ci moom xam-xam ba nekkoon ci Firawna nekk ci moom la nekkoon ci Namruda nekk ci moom soo ko toppee kuy alku alag la dong lay doon ak lum la mën a wax ak lum la mën a wax képp ku lay wax ne la yàlla daal dama la koy wan ci sa bëti bopp yii nga gis ko nii nga ma gisee tam wax la ne la ci ngay gis jëmmi yàlla lay doon damaa wax ne waxul dëgg te day fenn tënkaat rek ci fi nga xam ne fi la ñu tolloon bi dog-dog boobu di am booba ñi ngi doon leeral li nga xam ne mooy ak xam yàlla ñi nga xam ne xam nañu sunu boroom subhaanahu wa taala te di ko xamle ak ñi nga xam ne lañu xam-xamu saytaane rekk la ñu di ko xamal ay nit di leen ci réeral di leen wàccee li nga xam ne moo yoonu dëgg ak njub ñu wax ne tomb bi topp ci loolu mooy melokaanu ñi nga xam ne nag ñoom egg nañu ci sunu borom subhaanahu wa taala ñi nga xam ne egg nañu ci sunu borom ñu leen di tudde jëmm yoo xam ne fanaawu nañ ci sunu borom ci ak leeram ba yëgatuñ ci seen bopp dara ndax day misaaloo ne koo xam ne dafa gis am ndox bëgg caa dem ne dafa dox jëm ca gis na ko bëtam ba xam ne ndox la ginnaaw biñ ko ko waxee ci ay noppam mu dégg ko dox na ba tàmbali di ko gis ak bëtam dox na ba tàbbi ci biir ndox ma ba li ko wër lépp di am ndox loolu mooy ñi nga xam ne egg nañu ci sunu borom subhaanahu wa taala am nañu wusul ma wax ne ñi nga xam ne dañoo dox jëm ci yàlla nag dox googu ñu dox jëm ci yàlla du ay tànk ni ma ko waxe woon mel ne ko dox jëm ci ay barab yu sell mel ne Makka wala Madina wala yeneeni barab waaye dox gi doxu xel la ak xol ak ruu jéego yi ngay doxe jëm ci suñu borom xel la ak xol ak ruu ma wax ne bi nga ñëwee di sóobu ci yoonu yàlla ngir bëgg a jege sunu borom booba am nga fa sa xel toll ci ay xalaat am nga fa sa xol toll ci ay bëgg-bëgg am nga fa sa ruu toll ci ay yëg-yëg yëg gi nga bëgg ci sa borom dëgg amagoo ko mbëggeel gi nga bëgg ci sa borom dëgg dajagoo ko ci sa bopp te sam xel itam léeg-léeg mu gëj ci yàlla lool amaana sax njàqare mooy tax nga xalaat jëm ci yàlla nga ñëw ci sayxu bi ne dangaa bëgg a dem ci sunu borom dangaa bëgg a jege yàlla dangaa bëgg a bokk ci muqarrabin yi ñi nga xam ne jege nañu sunu borom subhaanahu wa taala mu teg la ci yoon wi nga xam ne
ci lay jaar ak yow ngir yóbbu la ci yàlla jox la ay ndigal ak i tere di la taxawu ci saahir ak ci baatin ngay ñëw di ko nemmiku muy jataay yow di la jox ay tomb ak i ishaara yoo xam ne dañ ci joyanti ko am murit foo ko fekk saa bu ñëwee ci sayxu bi ba ziyaare ko su jógee dana am yum yëlbuwaat gën koo bàyyi yum tàmbali woon a tëye te muy lu koy tardeel da ngay gis mu yëlbuwaat ci da nga gis itam mu gën a tëyewaat ay mbir yoo xam ne doon na ko tàmbale woyefal te da ko war a tëye souvent loolu mooy solos ziyaare yi ngay ziyaare sayxu bi day mel ni xale bi nga xam ne xëy na génn yooyu ngay am ak moom ak ndigal yooyu ngay am ak moom ci wet googu ci la lay tarbiya ba jikko yu ñaaw yi nekk ci yow yépp tàqali ko ak yow te loolu jikko yu ñaaw yi yaa ngi koy summiku ci bi muy dox ak yow ci maqaamaat yépp benn bu ci nekk ab safaanam dafa war a dañ ci yow te lay jëmmi maqaama moo war a sax ci yow kon yaa ngi summiku ci razaa'il yi di wodd ci fadaa'il yi mu ànd ak yow ba ci mahabba muy buntub xaal yi sab dox gën a dëgër ci sa diggante ak sa boroom mu wëy di ànd ak yow ba nga dox ci xaalaat yooyu yépp ba nga xam ne fi mu bëggoon yóbbu sam xel ci xalaat yàlla dëkk ci ba noppitam xel mi ubbiku goo xam ne lépp loo xool gis-gis bu xóot nga koy gis ba man caa jariñu dëgg jariñu xol bi itam set goo xam ne leer ak suñ borom gi ciy wàcc dana ko xajoo bu baax a baax ruug yi mën caa jële ak yëg suñ borom ak dund ko yëg gu mu yëg suñ borom subhaanahu wa taala foofu mooy fi nit yàlla yi jaar ak ñi dem ci yàlla bañ egg ci yàlla foofu nag laa wax ne bokkut ak yoon woo xam ne buñ ne laa dañ lay eggale ci yàlla ga xam-xam rekk la xam-xam rekk la buñ la joxee werdi it du loolu mooy dëgg-dëggi lañ jëm ak yow fañ jëm ak yow ci eggale ci yàlla daal mooy xëy xamal la yàlla ne la egg nga ci yàlla te liñ lay xamal ci suñ borom ngir wax na egg ci suñ borom damaa wax ne loolu xam-xamu iblis rekk la foofu ñu jàpp ne fi lañ la war a gindee ñoom foofu lañ la réerale ndax gindiwul ne waaye dañ laa réeral ndax ci sa bopp lañ la delloo wan la ne yow ci sa bopp yàlla nga li fi nekk lépp yàlla la ndax dara amul lu dul yàlla rekk fi nekk su boobaa yow loolu boo ko gëmee te fas ko soo ko faatuwaale waliyaasu billaahi taala ñooñu egguñ ci yàlla te mënuñoo eggale kenn ci yàlla kiy eggale nit ci yàlla mooy ki ko jaarale ci maqaamaat yi ak xaal yi ba xelam seey ci xalaat suñ borom xolam seey ci bëgg yàlla ruuxam fees dell ak yëg yàlla ba muy yëg suñ borom subhaanahu wa taala ci lépp lu mën a doon di jëflanteeg suñ borom subhaanahu wa taala tam ci lépp lu mën a doon weg yàlla wegeel ngoo xam ne sa diggante xorondom wi sax da nga ciy sédd yàlla ñi nga xam ne xam nañu suñ borom te egg ci dëgg damaa wax ne li gën a xeebu ci saayir ñoom loola lañ gën a mën a wattandiku sax ndax fa ñu toll la tax te xam nañ ne yàlla mi aji kawe ji moom sàgganiwu dara lépp lu mu bind rek ñor na ko te yitteel na ko ndax moo tax mu bind ko te lépp loo ci bëgg a xeeb da nga fekk suñ borom moom xeebul loola ndax dafa am mbir yoo xam ne suñ borom daf koy teg ci sa kanam ngir di la natt yow di la xool mën nga caa jëf lu ndaw jëflante caag moom jëflanteem njekk suñ borom defal la ci mbir yu màgg màgg yu kawe mën ngaa jël dara lu ndaw jëf ca ak doyadi wala jëf ju doyadi jëme ko ca loola suñ borom wàccee ci say mbir waliyaasu billaahi taala ñi xam yàlla dañuy jëflanteeg yàlla ci lépp ñi egg ci yàlla dañuy jëflanteeg yàlla ci lépp mooy yàlla la ñuy bàyyi xel ci lépp muy nit ñi ak jinne yi ak gàncax gi ak jamaanaat bi lenn lum ci mën a doon dañ ciy jëflanteeg suñu borom subhaanahu wa taala yaa ngi fàttaliku ñu lay wax nit yàlla kooku nga xam ne jaar na ci territoire bi di ñëw daje xaj bi ñëw moom ci boppam daa wàcc ngir may xaj bi mu jàll ndax yëg-yëg bi mu am mooy moom nit la def na bàkkaar te xaj bi deful bàkkaar kooku wàcc googu mu wàcc yoon ngir jàpp ne moom moo war a wàcc xaj bi jaar ci kaw yoon wi jàll kooku suñ borom la jëflanteel ci loolu laa bëgg a misaal ci de ñi egg ci suñ borom te xam ko dañuy jëflanteeg suñ borom ci lépp ndax loolu lépp ay mbiri suñ borom yu muy teg ci seen kanam ngir am yum leen cay nattoo waaye ñoom dañ koy xam leen lu ci nekk nag lam laaj ci teggin
noonu la ñuy jëflanteeg mbir ma jibloo koo jaamoo suñu borom subhaanahu wa taala am na ñoo xam ne fa ñu toll la gën a néew ci seenu jaamu mooy julli gii nga gis ñu koy julli ak sàbbaale yi ndax kawnu bi lépp dañ ciy teewlu màggu suñu borom gi subhaanahu wa taala di ko ci jox àqam ak teggin ya mu laaj te loolu ci jaamu yàlla yi gën a kawe ci la bokk loolu mooy melokaanu ko egg ci suñu borom waaye melokaanu ko egg ci yàlla du ko am liberté ci boppam nit koo xam ne yëg na ne léegi lu ne mën na ko def te du ci ab bàkkaar ndax moom yàlla la te yàlla du mbugal boppam ñu jàpp ne kooku moo egg ci yàlla melokaan woowu foo ko fekk kooku ci iblis la egg waaye eggul ci sunu borom subhaanahu wa taala te loolu moo bari lool ci réew mi loola tax ñu ciy wax te dañ ciy wax itam laa ilaha illallah loolu moo taxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yëkkati kàddoom ca makkatal mukarrama ba jële ca xat-xat yam ca am ba dem ca madinatul munawwara saa buñ ne laa ilaha illallah rek am na leneen lu ñuy dàq lu dul yàlla ndax comme li muy tekki mooy yàlla te kenn du yàlla ku dul moom suñ ko waxee am na lu fi nekk lu fi wërtane ñu koy randal di wane ne loola du yàlla yàlla rek mooy yàlla te kenn du yàlla ku dul moom duñu tàyyi mukk ci leeral ak wax ak biral ci ne yàlla kenn képp la di lenn li fi nekk lépp moo ko sàkk moo ko moom coobareem di ci dox waaye lenn du ci suñ boroom buñ la bëggee waxit ne la lépp yàlla la ndax lépp ci moom la bàyyi ko yàlla dara bàyyikoowul ci moom bàyyi ko dagg ci boppam sàkk loola yàlla li bàyyi ko ci moom lépp ci kàddoom la ci bàyyi ko te kàddoom bokkul ak jëmmam kon lim amal lépp jaamu bi yàlla rekk la te lépp sax daa womatul yàlla ci nekk gi mu nekk jaamu bi yàlla li suñ borom wax ne nit ak jinne rek ñooy ñaari dijji bopp yi nga xam ne ñoo dëgër bopp ba tax lenn ci nit ñi ak lenn ci jinne yi mel noonu waaye lu dul nit ak jinne ñoom yëg nañ màggaayu suñ borom te di ko bàyyi xel te di ko sàbbaal kon loolu nañ koy bàyyi xel bu baax a baax a baax ñi nga xam ne sunu borom daf leen a gërëm bokk na ci seeni màndarga foo leen fekk ñoom ci seen bopp dañuy gërëm yàlla gërëm yow yaay njëkk a gërëm sunu borom door laa gërëm mooy da ngay gërëm yàlla ci ay jëfam yim jëf yépp jëme ci yow la cay bànneex ak la cay naqar lu mu ci mën a doon da ngay gërëm maanaam da ngay romb yow sabru ñi yàlla gërëm nekkuñ ci sabru romb nañ ko maanaam suñu borom teg leen natt bu metti ju ne muñ nañ déedéet ñoom dañ naan neex nañu maanaam li yàlla def naqaruwuñ ko gërëm nañ yàlla ci ay dogalam lépp lu yàlla def rek nga gërëm foofu fi ngay jëlee ngërëmal suñu borom ginnaaw boo saxee ci lim bëgg ci jëfe ay ndigalam ak bàyyi ay tereem nga wommatul ko wommatu goo xam ne lu mu jëf rek gërëm nga loolu ci ngay jëlee ngërëmal suñu borom subhaanahu wa taala loolu ci la lay door a gërëmee su gërëmee moom nag defalaat la yow ba nga gërëm ngërëmu cant goo xam ne lim la defal tey ci ngay gërëm maanaam alquran day wax naan radiyallahu anhum wa radu anhum radiyallahu anhum ji mooy dangaa gërëm ba mu gërëm la wa radu anhu nag mooy dalay defal ba nga gërëm ci defal gi mu la defal léegi daa teg yu diis yu metti teewul nga gërëm ci ay dogalam ba mu mujj gërëm la gërëm gi mu la gërëm nag moom suñu borom ci la lay defal ñi yàlla gërëm nag da ngay fekk suñu borom di leen déglu di xool seenub xool di déglu ci seenub déglu masalan noonu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadis bi nit ki ginnaaw bu defee li ma ko farataal ci moom du dañ di yokk ay góorgóorloom ci ay naawafil ba ma gërëm ko man yàlla daan ne su ma ko gërëmee damay nekk noppam yi muy déggee nekk làmmiñam yi muy waxee loxoom yi muy yëkkatee loolu mooy ànd gi suñ borom di ànd ak ñi mu gërëm nga xam ne loo bëgg mu bëgg loola loo bañ mu bañ loola lépp luñ dugal ci sa nopp suñ borom wéyal loola ànd gi suñ borom di ànd ak yow ci mbir yooyu loolu mooy màndargam ku yàlla gërëm waaye loolu foo ko fekk day amaat ku nekk ci wet ga koo xam ne ku iblis gërëm lay doon ànd ak moom itam ci ay mbiram ndax nee naa la iblis am na la ko suñ borom jox ci kàttan te moom itam awliyaawam yi ni ko alquran waxe awliyaaw seytaan dafa am iblis nag awliyaawam yooyu ko topp ci di ko yàqal lim bëgg mu yàq ñu koy jàppale ci yàq gi moom it day dem ba gërëm leen iblis nag ña mu gërëm moom itam day ànd ak ñoom ci loo xam ne ab jayib suñ borom lay doon ñoom it day feeñal ci ñoom ay mbir luy nuru ay man-man ak i def-def waaye loolu lépp booba ci àndub iblis rek la ñu toog di ko def te ci ngërëmal iblis tam ci la sukkandiku ba bay ànd ak ñoom ci loolu kooku faaw nga xàmmee ko ku yàlla gërëm ku am ngërëmul suñ borom
bokkut ak ku iblis bëgg ci moom di ko dooleel ci ay mbir waaye ki yàlla gërëm moom suñ borom mooy ànd ak moom ci lépp te boo amee dara cim xel da ngay mën a xam ay màndargaam ndax foo leen fekk du ñu jaay ay sañ-sañ suñ borom moo leen di fekk ci seeni bëgg-bëgg rek di faj seeni aajo di faj aajo yi ku sàkku ci ñoom aajo di leen defal di leen mënal di leen yëgal di leen sañal ci luñ sàkku ak luñ sàkkuwut ndax yàlla moo bég ci ñoom moo leen gërëm ñooñu am nañu bu baax a baax a baax waaye bokkutug na koo xam ne Iblis a kontaan ci moom di ko jàppale ci ay mbiram loolu wetu càmmoñ gi la goo xam ne moom itam nga xam ko te xàmmee ko baax na lool waaw maanaam jamono ji fii mu toll yàqu-yàqu bi dafa bari lool ak réeral gi ak lëndëmal gi te boo amul dara cim xel rek day yomb lool nga gëm liñ lay wax ndax mën nañ laa tuddal ay aaya mën nañ laa indil ay bayiti sëriñ bi mën nañ laa indil ay ahadis di ko def ay cëslaay ci lañ bëgg a wax te fekk la ñuy wax lépp dara du ci dëgg xam-xamu Iblis la ak lëndëm la ak neen la dañ ko wattandiku bu baax a baax àdduna moo toll foo xam ne internet bi ni mu ubbi ko sa biir néeg ngay toog li xew ci àdduna lépp nga mën di doxante di ko gis soo doonul ku ñu yar wala ku ñu yee li lay yàq ci sa biirum néeg la lay fekk yàq la jeexeet te sa waa kër sax duñ ko yëg ndax jamono ubbi ko noonu loolu moo tax ñun itam duñ ci sonn duñ ci tàyyi ci di ci yeete nañ xam ne yàlla kenn képp la du ñaar du ñett bu la kenn dugal ci yàlla yu bari amul fenn jenn yàlla rek lañu am te di ko jaamu yonent yi fi ñëwoon ñëpp laa ilaaha illallaah moo leen yëkkati woon ndax ku ci nekk daje nga ak ñoo xam ne dikk nañu indi la leen lu dul yàlla ñun nag jamono jii ñuy dund ak liñ fi gis wuutali wuñ ko ak loolu te amul lum ñu jëralu tam li fekk tàyyiwuñ ci di yàq xeli nit ñi ak xoli nit ñi di leen yóbbu ci kéefër duñu tàyyi mukk ñun tam di leeral di jéem di yeete ngir di leen ñoddi ci dëgg ak njub duñ ci tàyyi mukk te képp koo xam ne amoo warmay alxuraan ak sunu borom doo am warmay suñu làmmiñ duñ la teggi mukk ci ay kàddu lu ñu war a wax rek danañu ko wax loolu ñu ngi koy jottali ñëpp te di leen ko bàyyiloo xel alhamdulilahi rabbil alamin kàddu yi lan nañ ko wàccee foofu insha allahu taala jottali kàddu gi Cheikh Mouhamadou Fadal mu eggale li des ci jotaay bi